yaa kitaabal karimi anta bibi wa xalili wa kunta xablu tabibi yaa kitaabal karimi anta bibi wa xalili wa kunta xablu tabibi anta ajil
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. tey nag ñëw ci dëkk bu tedd bi ànd ak sunu kilifa sunu sëriñ Ahmad Lat Xasida nga xam ni barab bu mel nii rek moo koy dundal alxuraan rek moo koy dundal ak lu jëm ci lislaam ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom yàggal taxawaayam defal ko wér ba li mu yéene ci alxuraan yéene ko ci lislaam mu def ko na kaw njortam moom mi laa gis koo xam ne buy tukki bagage yi muy yóbbaale danaa nañ ma duggal alxuraan ci biir oto bi ndax mun maa fanaan fenn te fanaanuma ak téere bi yàlla bi bay rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi waa sama boo fil bari xiina adoro moom lay dund muy ku bëgg alxuraan mu ñëw nag ànd ak bokk yëpp ànd ak taalibe yëpp lii nag téeméeri junni la mu ne ma naa ko jox suñu Cheikh Fall mi nga xam ni mu defal ko ci liggéeyum alxuraan bi ñu boole ko téeméeri junni yi ñu boole ko téeméeri kaamil ak fukk ak benn muy 111 kaamil mu tàbbalee ko ci liggéey bi fas yéene ko ànd ak yéen ba ca kanam Sëñ Tuubaa 111 kaamil ñun taalibe yi nag ñooy sàkku ngeen ñaanal ñu ko suñu borom bàyyi ko fi ñu ngi koy sàkku ci waa ñu ngi koy sàkku baax ci donga daara yi ngeen ñaanal sëñ Ahmad Lat Xasida yàlla na fekk loolu te wér maa ngi ñaan ko wax yàlla nga ñëw bu déwénee maa ngi ñaan ko wax yàlla na Sëñ Tuubaa faj sa aajo daraja alxuraan. di sant sëñ Ahmad mi rek ci teraanga ji mu def ndax man lam yaskuru naas lam yaskurullah waaye jëmm ji di sëñ Ahmad kàddu yu gàtt yi tañ taala waxal ko ñoo ngi koy sant ci délégation bi mu àndal yëpp man na ma la ñëpp waaye daanaka du ko jar boo ko tuddee doy na sëkk ndax moo leen fi indi li tax ma koy sant itam yàgg na ma ak moom teraanga ju ne seq nañ ko yëkkati na million man fekk ma sama kër jox ma ko moom mi yëkkati na 1 million ñëw sama kër jox ma ko bis yi may defal sëñ Mor Kéré nga xam ne man bis boobu rek lay woote at mu ne dana jox taali mi ab yére mu indil ma ko ak taraanga ju bari kon lii du asaar te lii mu def ci xale yi tey ñëw xale yi fekk xale yi mokkal Alxuraan kon sëñ Ahmad ak liggéey bii mu def ci daal ndax lim yëkkati na lim jox ko mu xaddi am néeg fii ci daal yi wala ñaari néeg kon kuy seq yow taraanga yooyu yëpp bu say bokk yëpp teewee sa njaboot teew taalib yëpp teew nga sedd ko te yàlla rek tax ndax waxoo aqrabu ilayhi min hablil warid basang yu bëri itam dugal na ko ci daara ji kon loolu boo ko defee sëñ Ahmad mën nga ko defal tey taraanga ji nga def mën nga ko defal fii laa taxaw léegi laaj fi juróom fukki junni jox ko sëñ Cheikh mi juróom fukki junni laa jël léegi jox ko ko la ma ci jublu mooy lu baax li mu def boo ñëwaatee def lii danaa la sant bu baax ñaanal la ndax ndaw nga te am na lu bari lu aju sa kaw ak lu nit ñi yaakaar ci yow te li gën a metti ci àdduna mooy ndaw li yàlla dénk teraanga mu nangu génne alal di ko def ci doomu aadama yi lu baax li ngay def yëpp yëg naa ko daamkat mii bërki démb rek daa am lu ma wax
te mi ngi nii toog ma ne ko sëñ Ahmad yooyu yëpp jëru daa baax rek di wax waaye yooyu yëpp man moom benn yoon lay wax benn yoon lay jàpp kon nag maa ngi lay seedal di ko seedal waa dëkk bi di la ñaanal pacte yàlla na ci yàlla musal ndax ndaw nga dangaa jar a ñaanal ndax li tax nga jar a ñaanal li la yàlla dénk yaa ngi ci def ci lu baax te ab sag nga man nag loolu rek laay wax ndax man xam nga ne man du ma waxantu te lu may wax lu ne alaq min rabbikum dëgg ci yàlla rek la tukkee kon maa ngi lay sant bu baax di la ñaanal ci barkab Alxuraan ak xasida yi yàlla nga àgganu yoon yéene yi nit ñi am ci yow ak yaakaar ji nit ñi am yàlla ko yàlla sottal ci barke Seexul Xadim yàlla musal la ci pakk yëpp sant nan la bu baax nit ku gore nga ku baax nga ku amuk taalibe ku amuk yar nga ku amuk ràññee nga te li ngay def lépp yàlla rek a tax ndax wax dëgg yàlla ba nga may defal loola kenn yëgu ko bu ma ko waxut kenn du ko xam maa yow yàlla dong la wante te taraanga ju ne ak yéene yi nga am ci ñun ñëpp xam nañ ko lépp nag xam nañ ko baax ñaanal la rek yàlla na suñu borom taxawal bu baax baax bëgg gii nga ma bëgg moo tax Xaadim Kéré mi dem wax muy Modou Badiane ñii ànd ak man ñëpp ba ci am na ci ñoo xam ne ba ci sëñ Daam Kan mii ak ñoom ñëpp kenn ku ne xaarum tabaski la jox ba ne ko sëñ Mamoor xaaral ma dem yóbbul ko fekk ma génn man nekkuma ko maanaam daam yooyu yëpp jaru ko yéen lijjanti ko leen man lijjanti ko naa bu yàgg kon nag noo ngi lay sant yéene yi yëpp xam nañ ko di la ñaanal ci barke Seexul Xaadim ak xasaayid yi di ko seedeel sëñ Cheikh mi ak njaboot gi yëpp yàlla àggale la nuy yoon sant bokk yëpp ndax samay bokk doo nga fi nekk ak i taalibe kon nag sant nañ bu baax